هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك الغير والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك الغير والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك. Asi. Asi, durant 3 minutes maa ngi fi toog ngay defaru. Tu n'oses même pas me voir. Asi. Oui ma man pour le moment fi indi quoi. Tey jii nii damay ñëw wax ak yow nga déglu ma bu baax a baax. Bu ma bàyyee dëkk ak dëkk ñëw fi uniquement pour toi dafa war a tax yow it nga def effort un petit tout peu. Mais quel est le problème? Instagram dama lay message, TikTok dama lay message, Facebook yaa taxoon ma désinstallé ko, installé waat naa ko uniquement pour message la. Fu ma la message tu réponds pas. Twitter sax fi nga ne di publier ces trucs là bu ma la messager doo ma répondre. Mais quel est le problème? lan mooy problème bi? Bu fekkee mbëggeel man am naa ko ba mu mat sëkk et j'ai réitéré mes engagements envers toi. Tey laa la gën a nopp, tey laa la gën a bëgg. Bëggeel gi ma amoon ci yow musul deñ musul changer. Mais tamit saisis-toi nga xam ni man je t'aime. yow tu oses taxaw fii naan ma ay quel est le problème patati patata. Le problème xam nga mooy lan. As léegi wax ma problème bi ñu lijjanti ko mu jeex. Fii rien n'est impossible. Wax ma problème bi lii ñuul ci soo mi ñu seppi ko sànni mu jeex. xam nga dégg Kam dégg dof tuxoo naanu xamoo dégg waaw As yi tur boobu nag man dégg sama mag. mais kan mooy dégg sama da nga may expliquer ma xam dégg. ay om yéen daal li ngeen a jàpp ne ñun jigéen ñi ay mbëtt lañ bu kii jaaree fii kii jaar fii ngeen di rëbb dégg sama mag. xam nga ni man ni ma mel ak moom noonu laa nu ko raw laa mel ak Sophie far bu ma mës a am wala far bu Sophie mës a am dem nañ ko ca dégg présenté yow mii bi ma ko joxee sa photo dégg dafa tiit te moo yee tiit nekk te yow da nga daan génn ak dégg nee na ma digganteem ak yow sax sama papa mu su ci woon a ànd. ah ok yow waaw bi ma la wax dama koo rëccu ndax ay rangooñ laa ci jëlee. mais As mais dégg c'est de l'histoire ancienne. l'histoire ancienne. mais man bi may xam dégg boobu yow xaw ma la woon. mais Diawara yow yaa xam lu salte te di ko def mag ak rak ci benn kër nga génn ak mag dem sëy yow nga ni da ngay génn ak rak yow yaa am fit te osé. As man nekk ma ci woon. man ak yow jeex na toogal foofu. As maa ngi dem mais sache que dinaa ñëwaat. fayda ñàkk jog mooy góoru waxtaan dand yow doxaan mag ñu ni déet nga doxaan rak jigéen góor ji daal jàpp nañ jigéen ñi ay mbëtt lañ fii nga may fekk ñàkk fayda ba dee. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. tàgguwuma damaa ñëw pour yëgal la mooy maanaam jàkka ji dañ koy toj. mu ñu fay jàkka ji si ko dañ koy toj. toj pour lan. ñun ay xam nga ñun ñoo jàpp yàlla de waaye yàlla ba nañu ko yàgg ñun ñoo xamul suñu bopp. parce que ñoo fekk imam boo xam ne malfaiteur la vagabond la sàcc la ñu ñëw fat ko ci jàkka ji moo tax man la yàlla ba nañu ñun ñoo jàpp yàlla. Daawul yow sa problème bii nag dafa waaj a ëpp. du ma sa teggeeku bàyyi imam. du ma ko baax yow man xëy na j'ai pas de responsabilité pour lan yàlla na ma foo newoon. imam lu mu def. voilà yow mën ngaa fekk imam surtout yow war ngaa mën a toog ci réunion ba ñii dégg naa imam ni ko yekk lu ma ni xetame nga ñëw ànd ceeg moom. da dul yoon tey lu ko wax dëgg la imam sàcc la. ayya maa ko wax
lañ may laaj li tax. loolu imam nekk waaw kay foo waxee dara foo xamul da nga naan moom foo ko teg. comme foo teg imam sàcc la. Diop si ñaata la ñuy jox Diop démb Diop si ñaata la ñuy jox. 300. imam fan la ko dugal. daañu si meng ñaata la ñuy jox imam fan la ko dugal. honorable Yaya Diallo fan la ko ba imam sàcc la jiwul keesu jàkka ji nag nee na leer ni dañ koy séddoo ci digg bi ba pare ñu toj jàkka ji ñun xam naa ni yàlla mere nañu. imam ku baax la. dama yaa ko xamal lu baax imam nan la ma sa def ci lu baax sama xol dafa tàng de imam baax la. sama xol neexul ci jàkka ji nu muy doxee ay kalaa ngi ci te jàkki waru demee noonu imam dama ni la sàcc la jubul sàcc la jubul waaye de kuma salaam maa ngi lay fay waaw koy mbaw maa ngi lay fay damaa ñëw di la kalaame li la fa lay doxewoo ko d'accord naa ne imam la mais matoo ko parce que lépp lu ñuy xool ci malfaiteur yaa ngi ak moom ay malfaiteur la amul ay gis nga coon nit ki day dëgg il faut être raisonnable d'accord naa. dëgg ñu ne dëgg la d'accord naa. kii bi imam Ablaye Ndiaye ngal ko jégg naa nag tax na la fi nga ko dugal li ma ko wax yow Ngom di nga naan ndox ñaari yoon. du ma ko naan di nga ko naan. naanu ma foo ko naan ñebe tee nga naan. maa la ko ñaan. benn bi ci njëkk mooy da ngaa sonn wax nga ba sa dënnu jóg demal nga naan ndox bi ko ñaareel mooy ci weeru koor nga ni doxee sa kër ba fii. waaw di jëw doomu aadama. jo yaa ngi toog déglu Ngom su ma ñëwutoon du Mbacke Moodu Mbacke ma fokkal la ko Moodu Mbacke kon du doo wax déglu ma man bi toog da ngaa yàq sa koor ndax jëw la te làmmañ day woor ay gët woor cëri doomu aadama yëpp woor Ngom baneen bi ci toog Diop si bi mu ma joxee waaw ñaata la ñu jox nga ni yaa daaj enveloppe 300 000 waaw bi mu ñu joxee 300 000 waaw kan moo ñëw sama kër 21 heures 1 heure ni ma lebal ma ci ñaar fukki junni xanaa moo jaay. moom Ngom mi Ngom 20 lan 21 heures yu teg fukki minute ak juróom man ma ñëw sa nga ñëw sama kër ni ma loolu la Diop si joxoon sa lemu lemal boobu waaw aal ma ci ñaar fukki waaw bàyyi ma rek ma ana samba déglu ma yaa ngi dégg nga bay laaj. déglu rek déglu mais bu may def ma ne waaw bi ko ñaareel waaw bi ñu Ablaye Ndiaye ngal bu jox la mu ñu jox boobu moom laalu ma ci dara moom sama ban ni poto noo ci laale nan acca boo la laajee nag loo ma wax yow bi ñu Ablaye Ndiaye ngal bu joxee waaw joxuñu 300 000 moom waaw nga ni teqet fukki junni am na kuy naan cenkili baax musul am damaa dikk laaj la nga ne ma walaa ko jox moo ko denc waaw déglu rek sëñ John bi nga ma laajee waxuma la 300 000 maa yëkkat samay fukki junni dugal kooku c'est ton affaire muy fanweeri junni ci ndondam 400 000 jaay ci léegi. bi ñu jaan ci joxee 400 000 waaw kër ga la ñëw mën nga ko ànd ak ndékk doo ko laal ndax bii ci jumaa ji la jëm ci soorool bi la ñu war a defaraat. soorool waaye yow te incha allah ndax bii la gën a farata soorool bii moo gën a farata soorool avant ngay julli da nga am noo taxawee ba pare nga naan la soorool waaye ban soorool. waaye nag Ngom bu mu tax nga ñëw fi di yàq sama der. yàquma sa der dama lay kalaame. looy kalaame. yow war ngaa kalaame Ngom. yow lii taxawoon ni ma suturaan ma. yow lii bu ma ko waxoon ca jàkka ji. la nga dafa gën a pire lan laa def waxal ma dégg waxal ma dégg. gis nga nit moom comme que yàqante dara nañ yàqante. waaye waxal ma dégg jàkka ji na la leen après koor gi dañ koy toj. séddoo ko yow ni nga yore jàkka ji dëgg du yooyu yéen ñaar yéen def seen kalam. bañ na moo toog fu dikkee. foofu nga moo toog fu dikkee yéen ñaar da ngeen a jënd bis wi ñun ngeen bañ ñu brok toom est-ce que dëgg la. yow yaa ne toog sa balaa koy fay. dama ne la musul doon jën mais pas ton. toog sa balaa koy fay. sama plat préféré yéen ñaar ngeen ndogu ndogu gu baax ñun ay bilaal ak ay ngeen sa sànni ñu tax xaj jàkka joo xam ne kanaa rek kanaa jàkka ji dañ koy toj. da ngay dem armée ne woon naa la bu dem armée sa boo yaa ngi nii bàyyi fi ñëpp nga dem armée moo tax nii kenn neexul. dama ni yéen seen dëkk bi lañ war a defaraat imaam bi ni ngeen koy fale da ngeen ko war a xool. imaam maa ngi jégalu baal ma. loo ci jégalu affaire seytaane yi ma wax léegi nii. yow toppoo ci li ma xanaa imaam maa ngi jégalu. sëñ Diop looy jégalu. baal. Ngom. waaw xam nga bëgg nga xam ko. waaw mooy jàkka ji. waaw du yaa ko tabax. waaw te du yow yaa koy toj. sama dërëm ma nga ca. dama ni bu sa dërëm nekkee ca jàkka ja. waaw ñaar fukki junni génn ma. xanaa mën nga maa yow tey yaa ngi tey yaa ngi war a wecc yow xanaa ba wecc amee yaa ñuy wecc. ndax boo ci dugalee dërëm dërëm ñaar fukki junni. Ngom su ma noppee na nga noppi. ah d'accord. su ma la suturaalee. yow maa yow nii naa la fii. dama ni su ma la suturaalee. waaw na nga noppi. baat yéen a tudd ma noppi.
yow la nga dafa gën a pire yow nee naa li nga ma woo dinaa la ci wuy si ba mu neex gasa nga woote diw gasa nga woote yow am na loo xam ni parce que Modou Mbacke gasa nga woote am na loo xam ni taluma jalo taluma jalo maa jalagul maa jalagul man imam du ma ko def di ko wax waaw waaye xam na ma xam waaw d'accord dofu dina jàpp d'accord bu ko topp d'accord bu ko topp bu ko topp d'accord de maa ngi xaar parce que yéen bi dégg naa la xaar maa ngi ñëw léegi ku mu dikkee mu gën a neex maa fa tër nga fooga moo nga sàcc nga giwin nga góor jigéen nga maa la def lool maa la ko wax maa fa tër nga wuyu nga giwin nga góor jigéen nga homosexuel nga maa la ko wax erreur moo am ci quartier bi nu la fale kan mooy góor waaye yow tàggul ferme ta tête dégage Ngom kan mooy góor yow laa waxal dégage doo imam man fa tër nga imam teewal doo imam doo duul man fa tër nga baga bonga yow nag yow góor yow seytaane nga yow sa seytaane nga ba sa seytaane man daal daw na ba non non yow sa seytaane nga waaye lu mu ne wala ko diwi waaw yow kii lu la laa ko yàq kii sama xol dafa jeexal sama xol bi xam nga war naa faa ñu di ko ab juróom ñaar ko dund xam nga bañ naan ma wax ko yow moo tax ma yàq dara bii lépp dama koy sol dara du ci dëgg li ngay wax maa ngi ree xam naa ne dama koy duulal man loolu laa man fooy xoloo ñëw nii xaw ma lu ma la wax dama lay duulal هل هلالك يا هلا بك هل هلالك يا رمضان والله اشتقنا فرحنا بك صوم وطاعة للرحمن صوم وطاعة للرحمن روحانية يومك غير والوعد باب الريان والليالي فيها الخير يا هلا بك يا رمضان